tabaarakallahu mbokk yi bu ko defee nag ñu bokk déglu suñu sëriñ suñu doomu sëriñ ñu di ko xoolee it bëtu sëriñ muy suñu soppe di suñu kilifa di suñu wasiila te doy ñu sëkk wasiila nag fa tabaarakallahu ustaaz wax na ko léegi wasiila lu am solo la bu yàlla waxee ci alquran la am la anna jahannama minka wa man ittabaaka iblis la ko wax ku la topp yaag moom dinaa leen boole dugal safara kon topp ko bon bu taxee dugg safara topp ko baax dana tax dugg aljana loolu rek la aaya bi tekki te sëriñ bi mate nga ko sëkk ci mbaax gi ci dal gi ci yar gi ci yiw gi ak disponibilité bi fa tabaarakallahu bëgg njaboot lool yaatal ñépp ci sa bopp wutaloo kenn protocole wutaloo kenn jaaruwaay ku ñëw rek agsi ci yow directement soxla bu mu am wax la ko bu dee ci zahir nga faj ko bu dee ci baatin nga faj ko di kilifa goo xam ni saa yu tegee tànkam ci buntu këram rek sagali njaboot moo ko waral yàgg naa ko di wax yann yàlla sàmm la aar la bi jaahi nabil mustafa sallallahu alayhi wa sallam kaddu yi ñu la cantee nag kaddu sa njaboot gépp la dañoo lott ci wax ci sa kanam waaye ñu àbb lambi nu ñëpp rek santee la ko sëriñ bi ñaanal la yann yàlla yàggal la fi bi jaahi nabil mustafa kon nag ñu déglu ko incha allah mbokk yi sëriñ bi mooy nuyoo ne asalaamualeykum wa rahmatullah sëriñ bi ne xam naa kàddu yi sax du gudd ndax ñeewent leen ci toogaay bi waaye ngeen yëg ni kàddu cant rekk lay doon di jiital ci kàddu nuyoo yi ak cant gi waa MGT suñu doom Maodo Seye jiite ko di ndokkeel fa tabaarakallahu présidente Soda ak soxna yu tedd yiñ ko àndanteel yépp nag fa tabaarakallahu noonu nañuy nuyoo ak di ndokkeel waa daaira xayru wal baraka bu Sandaga fa tabaarakallahu te ñoom Yatma Mbóoj ak Duut Jàllo fa tabaarakallahu ñi jiite ko nag àndante ko ak ñoom fa tabaarakallahu yemuñu ci waaye ñu andi fi teraanga yu am solo te it noonee lañu koy defee saa su ne fa tabaarakallahu yann yàlla fay leen yiw di ziyaar ak di ndokkeel waa asxaabu tijaani seen président Pa Omar Dieng ak seen présidente di Leena Sëy ñoom tamit ñi ngi leen di ñaanal yàlla ne xel sax dafay fattu waaye ci burdu HLM bi waroon nañu leen fa tudd nag ñaanal leen fa yàlla waaye suñu xel moo ko fatt waaye nag ñi ngi leen di ñaanal yàlla yann yàlla dëgëral seen mbooloo yal na yàlla barkeel seen mbir yépp itam noone lay sante sama soppey bopp di Babacar Kandji ni ma koy faral di waxee rek moom Serigne Babacar Kandji man maa ko soppal sama bopp kon yal na yàlla dëgëral ko ak waa daaira bi yépp nag
di sant nag bu baax Ibrahima Sy moom tamit di sunu soppe fa tabaarakallahu jiite suñu soppe itam di ziyaar nag bu baax mbokk yi fi teew yépp nag fa tabaarakallahu daayira ca déem ñoom itam ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar fa tabaarakallahu waa lasfiyaay yónnee nañ fi ñoom itam délégation ñoom tamit ñu nuyu leen ziyaar leen ndokkeel leen yal na yàlla dëgëral seen taxawaay fa tabaarakallahu ak mbokk yi fi teew yépp dawaayir yi fi teew yépp kenn ku nekk ñu ngi lay nuyoo suñu loxoy xol fa tabaarakallahu di nuyu adjudant Diagne moom moo toogee nële ca gannaaw nekk jëmm joo xam ni ku ñu sopp la waaye nag di nuyu sama docteur di Ibrahima Mbay jiite daaira salaam fa tabaarakallahu ku am ñeewent ci sëriñ bi la tey rekk ñëw na am lum ko defal ngir rekk fa tabaarakallahu yaram wi gën a sawar kon nag moom tamit yal na yàlla fay ko yal na yàlla barkeel liggéeyam yal na yokk ba yëg ko yal na yàlla yokk ay promotion mook sëram Angélique Mbay ak ñoom Mintu Mbay fa tabaarakallahu yaakaar naa sax seen naa fi soxna Roqaya Mbay kon nag ñoom itam ñi ngi leen di sant bu baax a baax di sant nag mbokk yi fi teew yépp Abu Sey bu cellule communication moom tamit liggéeyam rafet na lool mook suñu doom Babacar Ngom moom kenn waxatu ko bi burdu yi tàmbalee ba léegi moo ngi koy def direct am na ñu nekk ba États-Unis di ko wax ne ko dara rëccuñu ci burdu yi ngir yàlla ak Tivaouane 7TV kon nag sëriñ bi ne képp ku ñu sopp rekk na nga jàppale Tivaouane 7TV te it képp ku sopp sëriñ Sidi Ahmed si sopp xadara bi war nga ko nag jàppale ca dëgg-dëgg yal na yàlla dëgëral ko yal na yàlla barkeel ay mbiram itam waaye fa tabaarakallahu di kontaan bu baax ci oustaz Fall ci waxtaan wu am solo wim ñu baaxe jàngaat nañu ci nafaraat nañu ci yal na yàlla yokk xam-xam bi yal na yàlla yokk sa leeru dënn fa tabaarakallahu mbokk yi fi teew yépp ñu ngi leen di sant di leen gërëm
di leen ñaanal yàlla yal na yàlla dolli leen sutura yal na yàlla dolli leen barke yal na yàlla dolli leen wér ak wérle bugg leen yal na yàlla jàppale leen yal na yàlla aar leen sàmm leen amin ci barke Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu te it loolu insha allahu taala dana am ndax li ma wóor mooy ëttu Serigne Babacar Sy bi Serigne bi ne mën naa giñ ni barke Serigne Babacar Sy des na ci ëttam wii nag te it nag lu toll ni tarfatal ayni dara jógu fi kon nag képp ku fi ñëw àndandoog ñun julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yemoo ci waaye nga jàng fi burdu ci ndigalu Cheikh Seydil Hadji Malick waaye mbokk yi yëg leen nag bu leen neexee seen aajo faju na waaye bu leen naqadee seen aajo faju na ndax nag borom moo ko fi liggéey te wax naa ni ku xamoon li nekk ci Riceer soo doon raam sax di nga raam ñëw ngir fekkee ci burdu wi sëriñ bi ne waxuñu ko ngir dara nag waaye nag mbokk yi lu ñu yàlla xamal la rekk lu ñu amit yëg-yëg bu wér la ne nag sëriñ Babacar Sy jógul ci këram te it ku ko weddi deel jëf lu baax ci këram boo ko defee ren ba déwén soo yokkuwul rekk ñëwal nga poñe ma ku ko weddi ci ëttam bii dee fi jëf safaan soo delluwul gannaaw boo ca yëgul dara rekk mën nga ma poñe kon nag mbokk yi Serigne Babacar Sy jógewul ci ëttam bii ki ko fi toogaloon nag di Serigne Sidi Ahmed Sy toogal ko fi ci discrétion toogal ko fi ci nëbbatu te jël léppi Serigne Babacar Sy nag jël ko ci zahir waaye it mu jël ko ci batin te wax naa bu yàggul ni ñoom kilifa yooyu dañu wàccee seen bopp ba tolloog suñu jëmm yi waaye nag teewul seeni martaba du baale fa tabaarakallahu Serigne Sidi Ahmed nag ci ñooñu la bokk suñu toogoon fii di waxtaane ay mbiram yaakaar naa fii la ñuy fanaan ñu dellu di ko ñaanal yal na yàlla yokk leeram ak leeru baayam bu tedd ba di Cheikh al Khalifa Babacar Sy ak leeru Cheikh Seydil Hadji Malick ñoom ñépp yal na yàlla yokk seeni leer yal na yàlla taas ñu ci seeni barke fa tabaarakallahu lii nag ñu doon def Cheikh Seydil Hadji Malick moo ñu ko fàggul
muy yiw woo xam ni kenn xamul nu mu toll. ndax dañu wax ni xol woo xam ni boo ko xaree fekk ci cofeelu sayyiduna Muhammad yaram wa ko ëmb xaram na safara. te nag ki tax ñu sopp sayyiduna Muhammad mooy Cheikh Seydil Hadji Malick. ndax nag mbokk yi koo xamul mënoo ko sopp, koo xamul mënoo ko topp. moom Cheikh Seydil Hadji Malick moo ñu xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sabani yama sabani yama sabani sabani yama sabani yama sabani sabani yama sabani yama sama mbay si ne sabani yama sabani bu sopp ma loxo ci kaw sabani yama sabani yama sabani sabani yama sabani yama sabani sëriñ bi sama mbay si ne sabani bu sopp Maodo Malick loxo ca kaw waxal bi fil alaqati كفاني أنا والله حقا في كفاني سمان بيزن سبا كسب سيدي أبو بكر لخي وقلبي في العلاقة قد كفاني أنا والله حقا في كفاني sëriñ bi sama mbay si ne sabaan soppi sëriñ Babacar loxo fa ashir ya muridu bi nayli shaykhi izal amwaaj fa'adat min maani loxo ca kaw sabaan سيدي الحاج مالك لخي هو العلم الفقيه نذيه علمنا خليفة سيدنا نهجات جاني من بيسنا صفا والله هو العلم الفقيه نذيه علمنا خليفة شيخنا نهجة تجاني Maodo ne ko xamul mënoo ko sopp te koo xamul mënoo ko topp ki ñu xamal yonent bi mooy Seydil Hadji Malick. kon nag moom Seydil Hadji Malick yal na yàlla yokk leeram te tas ñu ci barkeem. fa tabaarakallahu ñuy ndokkeelaat nag bu baax a baax suñu doom Maodo Seye ak ñoom Pa Omar fa tabaarakallahu ak ñoom Ismaïl fa tabaarakallahu ak waa bureau HLM yépp fa tabaarakallahu ak membre yépp nag bàyyi wonu kenn ñu àndandoo ko nii nag ak asxaabu tijaani àndandoo ko ak xadratu cheikh bu Ibrahima Gueye fa tabaarakallahu ñu ànd nag taaral jataay wi nii ak waa Sandaga xayru wal baraka fa tabaarakallahu bésub keroog ku dem HLM rek sa xol sedd na ndax nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
loo taaral bésam rekk doyul ne ndax Sëriñ Sidi Ahmad Si radiyallahu anhu ne dama musa laaj Sëriñ Sidi Ahmad Si ne ko sëriñ bi lu tax boo toogee ci gàmmu doo jóg te fa tabaarakallahu damay faral di gis leen nat ci ñoo xam ni dañuy toog tuuti rekk dem walla ñu jël kàddu sax ba noppi rekk daldi dem yokku leeram mu mel ni comme li waa HLM def noonu rekk la ndax jamono ji soo jógee pour wut lu baax dana am nag ñu jóg ngir jéem laa fakkastal dana am ñu jóg di la jàppale dana am ñu jóg di la encourager waaye it noonee lay amee ñu jóg nag di la yàqal waaye bu boobaa na nga ànd ak fit ànd ak dogu jël nag Cheikh al Khalifa Babacar Sy jiital ko teg ko sa kanam boo ko defee rek insha allahu taala loo song daan ko Sëriñ Babacar Sy nag radiyallahu anhu daan na wax ni songu leen rek waaye man maay daan sëriñ bi nag yow bëggoo ñu ñaan de Seydi Aboubacar daan na seede leen loolo Seydi Aboubacar daan na seede leen loxo Seydi Aboubacar daan na seede leen loolo Seydi Aboubacar daan na seede leen kii mooy xutbul xaafi xëy ne xutbul xaafi xëy ne xutbul xaafi xëy ne xutbul xaafi xëy ne daan nga baynal mashriqi daan wal maghribi mbay si daan nga aarif raasi daan penko ki soo daan mbay siiw na ci saalo yónnee nanu ndaw ñi yónnee nanu ndaw ñi yaa doon Maodo si daa yaa doon Maodo si yaa doon Maodo si ku fi gën a bëgg Sëñ Babacar waalo waalo bi daanati góor gi ndar ndar la daana góor gi ndar ndar la góor gi ndar ndar la ku fi gën a bëgg Sëñ Babacar loxo ca kaw ñu màggal góor gi waalo waalo bi daana nga góor gi ndar ndar la daana rafetul doomi Gaynde Njaay wacci waa soo jaxasoo xari ya yàgg day andi miineel siggal nga diine ji waalo waalo ba waalo waalo ba rafetul doomi Gaynde Njaay wacci waa soo jaxasoo xari ya yàgg day andi miineel siggal nga diine ji ku fi gën a bëgg Sëñ Babacar ku fi gën a bëgg Sëñ Babacar ana soppey Sëñ Abdou Aziz ana soppey Sëñ Abdou Aziz ku ko sopp sa loxo yi ca kaw ku ko sopp sa loxo yi ca kaw ana soppey Sëñ Abdou Aziz waalo waalo ba waalo waalo ba ku fi gën a bëgg Sëñ Abdou Aziz ku fi gën a bëgg Sëñ Abdou Aziz waalo waalo ba waalo waalo ba seede leen loolo Seydi Aboubacar daan na seede leen loolo si ñeent bari na ñaar rek laa soxla
yàlla na yàlla dégg la tabaarakallahu ne Sëriñ Babacar Sy jiital ko rek teg ka ci sa kanam te xam ni yéenay song waaye mbay mooy daan ne fa tabaarakallahu kon nag mbokk yi li ñu waxoon dara du ci dañ ne Sëriñ Babacar Sy dafa waxoon ni su ma rusul woon sama baay Seydil Xaaji Malick ku ma woo ci portale ma wuyu la fa tabaarakallahu loolu nag lu jara bàyyi xel la moo tax portaleem yi nga xam ni dañ koy faral di def ci t-shirt yi di ko dugal nag ci toilette yi mbokk yi nañ ko moytu nag carte yi nga xam ni it ñi ngi ko ciy def fa tabaarakallahu te di ko jébbal ñoo xam ni bokk leen pas-pas mën na koo sànni fu jaaduwul yooyu it mbokk yi nañu bokk di ko bàyyi xel ne dinaay gis léeg-léeg ñuy jël photo Serigne Babacar Sy di ko dugal ci net bi walla ci néeg yi di ko dugal ci néeg yi loolu itamit jaaduwul ne bu ngeen amee portaleem bu leen ko def ci néeg yi waaye de leen ko def ci salon bi ci saal yi waaw néeg yi lu ne fay xew ndax koo xam ni gëm nga ni portaleem mooy jëmmam foo dem mu topp la di la xool war nga nag delloo ko xorma bi mu yellool fa tabaarakallahu kàddu yi sax ma ngay gudd te dañu waxoon rekk dañuy ñaanalante ak yéen waaye ngir yàlla ak cofeel rekk moo tax ñu wax ba agsi fii fa tabaarakallahu ñu dell nag di santaat ñépp di leen ñaanal yàlla daje bii yàlla na bu mu nekk suñu mujjantalu daje min ya rabbal alamin yàlla nañ ko daje waat ay ati at yu bare bari te nag at mu ñëw rekk dàq moroomam ñu àndandoo ko nii nag ji julli ci ki yàlla amul ku dul moom di sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa tabaarakallahu gàmmu gi ñu jëm nag yal na yàlla yombal paas yi yal na yàlla yombal dal yaak dëkkuwaay ya yal na yàlla aar sàmm musal ñépp ci dem geek dellu si wi ci oto yeeg tali wi yal na yàlla yombal lépp lu ca aju rekk te bu ñuy dem Tiwaawan nag mbokk yi ñu demaale ak xol wu sell ak yéene wu sell ñu tegtal ko rekk toftal ko ci ndigalu Seydil Xaaji Malik ci bayitam woowee nga xam ni miin nanu ko si sellalee ko suñu pas-pas di ala azimu leylal wilaadati xisbatan ida lam yakun naxwa alxaraami udulu loolu lu ca am solo la ne moom sëriñ bi dama musa def su may dem Tiwaawan ne lii may bëgg wax def naa ko ay ati at ne bu ma mosaan di dem Tiwaawan bala may dem damay julli ñaari rakaa daldi wax nag yàlla ginnaaw bi ma sëlmalee tàllal kay loxo ne ko buur yàlla fii ma jëm
su fekkente ni màggal yonent bi rekk moo tax yal naa àgg ci jàmm waaye su fekkente ni safaan wa moo tax yal na bu ma àgg loola nag jamono yi ma koy ñaan man de ñemewu ma ko loolu day kim sëñ bi loolu bariwul ñu ko ñeme de ne bi ko sëriñ Sidi Ahmed si yégee ne mu ne ko sëñ Abdou mu ne ko labbayka mu ne ko sa ñaan gii bu ko ñaanati ndax mën nga bokk ak koo xam ni bokk leen pas-pas te yéeneem sellul te bu boobaa mën na laa yóbbaale ci safaanam googa donte ni yow sa yéene selloon na bu ko defee nag ngeen bokk saaraan dem aljanna waaye fa tabarakallahu noonee daal laa ko daan defee waaye sëriñ Sidi Ahmad tere ma ko kon nag bu ko kenn def wala joxe nga ci ndigal sëriñ bi daa mel ni ñaan googu benn taalibe bi soxla wu ci ndigal fa tabarakallahu gis nga rek ngir yéene wu sell kon nag mbokk yi pas-pas rek moo am solo yàlla nañ ci yàlla tënk te yàlla barkeel lépp yàlla na yàlla dolli ñëpp sutura yàlla dolli ñëpp wér dolli ñëpp wérle te barkeel lépp itam dellu ziyaaraat bu baax a baax nag Serigne Babacar Kandji moom ku baax la ku yiw la di koo xam ni bëgg na rekk fu ñu gestu gis ko yal na yàlla dëgëral ko ak njabootam gépp di sant nag bu baax a baax ñi nga xam ni ñoo nekk ci kër gi ñoom Modou Ndiaye fa tabarakallahu ñoom Issa fa tabarakallahu ñoom Ousmane Bën ñoom Ladiane fa tabarakallahu ñoom ñépp dañu summi seen mbubu doom sol seen mbubu soldaar moo tax lépp yéwén yal na yàlla fay leen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa tabarakallahu di sant ñoom Binta Diallo ñoom Halima ñoom tamit seen taxawaay rafet na yal na yàlla dëgëral leen fa tabarakallahu ñu ngi jéggalu ci kàddu yu gudd yi bu ko defee nag mbokk yi li des ñu bokk def ko ñaan ñu fexe dugal soxla yépp nag ci biir gannaaw bi ñu jàngee benn fatiha ñu toftal ci juróom-ñetti li ilaafi xurayshin ñu tëjee ko salaatul fatihi addiyaal ko nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan yàlla yool wi mu jottalil ñu ko Cheikh Seydil Hadji Malick ak njabootam yépp rekk ak mbooleem jullit yi jiitu yal na yàlla yërëm leen te yokk seen leer ñu dugal soxla yépp ci biir bismillah